ko defee rek di ko nuyu baax moom Serigne Makhtar gi imam ci baax geeg tabe geeg tey gi ba pare nag yaatu macha allah dañ koy wóor téléphone rek ne ko dañu bëgg nga defal ñu nangam rek mu ne aca bismillah te ku xam loolu nag déet Guèye Joore nag sama yaay nag Guèye la sant xaw ma nangu rek ko sant bi rek ko yàq daal aca ma koy nuyu baax di ko ziar waaye mel na rek moom dañoo demoon kon daal di koy seeti mu waxtaan ak ñun tuuti rek ci li jëm ci wàllu muurum koor lu ko waral ak kan moo ko war a def teewlu imam rek daal di ñëwaat léegi toj yax bi incha allah ak sama oustaz waaw waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Bàcc Massamba ñu ngi lay delloo nuyu bu baax yooyu di la ziare waaw di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokk leen di ziare it mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bi rawatina nag oustaz yi nga xam ne ñoo lay taxaw ci wàllu woowu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu barke liggéey bi yaatal ko waaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa bu ko defee rek ñu jublu ci laaj boobu nga xam ne moom nga laaj mooy lan moo tax ñu tuddee ko zakatul fitri waaw yaakaar naa baat bi arab la zakatul fitri li muy teg ci olof mooy azakay dog ndax man zakatul fitri bi moom sama classe gi ak classe Pam Dim gi xam naa ci yow mi sax lañ koy xamee moom ndax ñun muuru koor rek la ñuy wax muuru koor waaw mu ngi noonu waaw muuru koor nag baatu olof la waaye bu dee arab nag mooy wax zakatul fitri waaw kalima bi mooy baat bi li muy tekki ci olof mooy azakay dog waaw loolu la baat biy tekki am na it ñu koy ci arab yi it ba tey dañ koy tuddee sadaxatul fitri waaw sadaxatul fitri waaw mooy azakay dog ba tey waaw mooy saraxu dog waaw zakatul fitri mooy azaka dog waaw mooy koo xam ne nga koor ba koor gi jeex nga génne azaka moom tuddee zakatul fitri ba tey it ci arab dañ koy tuddee ba tey sadaxatul fitri waaw mooy saraxu dog waaw mooy ku koor ba koor gi jeex nga génn sarax waaw moo tax boo demee ci yenn fuqaayu dañuy wax ne mu ne wa summiyat bi zalika ndax li annaha tajibu bil fitri man li tax ñu tuddee ko loolu mooy dafa war ci ki nga xam ne dafa koor ba kooram jeex mu génn ko waaw nga xam ne dafa koor ba kooram jeex waaw mu génn ko ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko loolu waaw bu dee zakatu fitri nag nekkul loo xam ne dañ ko aj ci alal waaw déedéet nekkul loo xam ne dañ naan ko am alal moom moo koy génne comme ni muy demee ci yeneen xeetu azaka yi waaw déedéet bii dafa nekk loo xam ne rek dañ ko aj waaw dañ ko aj ci jëmmi doomi aadama ji waaw moom lañ ko aj maanaam dañ ko aj ci jëmmam ak ci yaramam waaw yaa ngi dégg kon boo xoolee ci gàttal baat bi loolu lay teg ci arab waaw am na ñu koy tuddee zakatul fitri am ñu koy tuddee sadaqatul fitri. macha allah loolu daa mel ni dafa mel ni daal kon leer na ci sama classe gi ak Pam Dim wala boog Serigne Gueye ma ca Bambey kon nag bu ñuy jógee ci loolu rek dañuy war a ñëwaat ci kan ñan ñoo ko war a def ak ñan lañ ko war a jox. waaw xam nga zakatul fitri borom xam-xam yi dañu wax ne ñu ne waajibatun ala kulli muslimin waajibatun ala kulli muslimin ñu ne dafa war ci bépp jullit mu génn ko. waaw ngir xadis bi nga xam ne Ibnu Omar te mooy Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhu moom moo ko nettali jëlee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw mu wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatul fitri min ramadan aw shaan min tamrin aw shaan min sa'irin ala al abdi wal xurri wal zakari wal unsa wal saxiri wal kabiri min al muslimin waaw Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu moo nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi ne faratal naa génne muuru koor waaw baatu olof mooy sadaqatul fitri mooy faratal naa génne muuru koor war a faratal naa génne azakay koor ndax ñaar baat yëpp arab da koy wax waaw yaa ngi dégg génn ko kii saan min tamrin mu xam àndaar ci tàndarma aw saan min sa'irin wala àndaar ci pepp waaw yaa ngi dégg ñi mu war nag ñu génn ko alal abdi wal xurri wal zakari wal unsa wal saxiri wal kabiri min al muslimin waaw ñi nga xam ne ñoom la war ñu génn ko mooy jaam benn jaam nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dañ ko moom waaw ci lu dul coobareem ab gorit war na ci moom mu génne ko góor war na ci moom mu génne ko jigéen war na ci moom mu génne ko xale war na ci moom mu génne ko magit war na ci moom mu génne ko waaw waaye nag fi mu tëjee xadis bi dafa xam ne minal muslimin kon jullit la war waaye warut ku dul jullit waaw jullit la war waaye warut ku dul jullit waaw bu ko defee nag loolu mooy xadis bi waaw bi nga xam ne Abdullah ibn Omar radiallahu anhu moo ko soloo waaw jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mu ne xaala wax na moom Abdullah ibn Omar
mu ne farataal na rasulullahi ndawal yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lan la farataal mu ne sadaqatal fitri waaw mooy génne murum koor waaw min ramadaana ci weeru koor mooy gannaaw boo xamee ne weeru koor gi jeex na ñu ne tey borom kër gu ne moom la war mu génneel ko boppam yaa ngi dégg borom kër gu ne moom la war mu génneel ko doomam wala ay doomam bu fekkee ay doom la am waaw borom kër gu ne it moom la war mu génneel ko soxnaam wala ay soxnaam bu fekkee ay soxna la yor waaw borom kër bu nekk it moom la war mu génneel ko képp koo xam ne rek moom la war mu dundal ko waaw yaa ngi dégg moo xam mbindaan la yaa ngi dégg moo xam mbindaan la moo xam ne dafa ne ci kër gi moom donte mbindaan la bu ne ci kër gi yow la war nga kii nga génneel ko waaw lu kon mën nañu kii foofu waaw bismillah léegi nag boo demee foofu borom xam-xam dañu wax ne ñu ne sopp nañ nga génneel ko sa doom ji nga xam ne sa jabar mu ngi ko ëmb ki juddoogut xam sax juddoogut ne ci biiru yaayam dañu wax ne sopp nañ ko boobu moom mu nekkul lu war waaye dañ ko sopp waaw lu ñu sopp nag mooy loo xam ne boo ko defee yàlla fay la ci waaye boo ko ñàkkee def it bakkaar du la ci fekk waaw loolu la borom xam-xam usuli wax waaye sart bi dañu wax ne bu fekkee doom ji am na ñeenti weer ci biiru yaayam nga xam ne am na ñeenti weer yaa ngi dégg nga xam ne wal nañ ci moom ruux boobaa yow la war nga génneel kooku waaye dañu wax ne bu fekkee amagul ñeenti weer nag boobaa soppuñ caw nga génneel kooku waaw kon loolu it benn sew-sew la boo xam ne waaw bu ko defee mbokku jullit yëpp ñu bàyyi ko xel waaw yaa ngi dégg waaw war na ci mbokku jullit yëpp ñu bàyyi xel loolu. jërëjëf waaye nag ñan lañ ko war a jox kay laa bëgg leerlu foofu rek. waaw ñi ñu ko war a jox mooy aay bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko wax ci alquran ne innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wala amilina alayha wal muallafati qulubihim wa fi riqaab wal gaarimina wa fi sabilillahi wa fi sabilillahi wa ibnu sabil waaw ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la war soo ko génnee ñoom nga koy jox waaw innama sadaqaatu lil fuqaraa waaw foofu nag boo demee ci mazhab Imam Malik dañ ci am wutee waaw innama sadaqaatu lil fuqaraa dafa am ñu ne faqiir mooy boo demee ci mazhab Imam Malik dafa ne faqiir mooy koo xam ne faqiir ci mazhab Imam Malik mooy koo xam ne am na waaye lim am mënu koo dundal at waaw bu dee miskin nag mooy koo xam ne amul dara yaa ngi dégg. faqiir daal mooy ko am lu doyul daal. waaw faqiir mooy ko am lu doyul waaw boo demee nag ca Seex Xalil day wax ne mu ne faqiir mooy koo xam ne am na waaye lim am mënu koo dundal at waaw boo demee ci lawal ci baabu zakat moom tafriix boobu la ci indi waaw mu ne faqiir mooy koo xam ne am na waaye lim am mënu koo dundal at waaw mu ne miskin nag mooy koo xam ne moom amul dara waaw bu ko defee xam naa ne ñaar ñoo ci jiitu waaw te boo xool daanaka xam naa Sénégal nag boo doon seppi ñi ci génn ñaari kuréel yooyu daanaka ñu kii ñu néew lay doon waaw ñu kii ñu néew lay doon waaw yaa ngi dégg waaw bu ko defee dëkk bu ci nekk rek li ëpp ci li ñuy dundee ci loolu lañ koy génne. yéen a ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yooyu la ko daan génne bu ko defee xam naa ne liñ ciy dolli rek mooy comme dañ dem ba yegg ci jamono boo xam ne léeg-léeg nga dégg am ñu taxaw ne ci xaalis rek lañ ko war a génn ndax moo gën waaye ku ko def baax na waaye boo ko defee nag def nga loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon waaw ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yii ñu tudd la Yonent bi digaloon saxaaba ne nañ ko ci génne te teewul jamono yi am na lu ñu daan tuddee xaalis waaw loo xam ne moom lañ daan jëflantee ci faj seen aajo waaye teewul Yonent bi génnewu ko woon ci loolu waaw dem na nag ba jamono dox am borom xam-xam yu taxaw saxal loolu ne nit ki tey mën na koo xayma génn ko ci xaalis waaw nangam ki boo xoolee muur ñaari kilo rek ak liibar la boo xoolee waaw mooy tolloog kii bi xadru bi ñaari kilo ak liibar mooy kem bi waaw xadru bi ñaari kilo lay tollool ceeb ak liibar waaw xam nga tey bu dee Sénégal ñu ëpp ci lu ñuy dundee ceeb la waaw ñëpp lu dundee ceeb la kon ci ceeb ci lañ koy génne bu fekkee ki koy génne ceeb waaw xadru bi mooy kem bi ñaari kilo la ak liibar am na ñoo xam nag dañuy xayma ceeb bi lim tollool ci xaalis ñu génne ko waaye boobu nag laa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon yaa ngi dégg. waaye te loolu mën naa nekk ba léegi wala ba léegi gën daal wala ku yit xaalis mën nga koo joxe. waaw teewul loolu xiyaas moo ko indi rek waaye teewul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu def
waaw moo gën lim deful waaye teewul lëleet ku ko def waaw yaa ngi dégg comme borom xam-xam yi mujtahid yi waaw dëppoon nañ ci loolu teewul boo ko defee wér na waaw waaye boo ko génnee nag ci ceeb waaw boobaa def nga li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la defoon waaw bu ko defee rek ñu wàcc foofu suñu kàddu di leen sant bu baax waaw di leen gërëm di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu gën a yaatal barabu liggéeykaay bi waaw képp ko fi liggéey yaan yàlla defal la barke waaw yàlla defal leen ay xéwal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee Massamba Baye Fall day suñu xarit suñu wël rek xaw ñoo bett waaw waaye teewul dama koy wax ne moom lépp loo ñu sant rek ci côté bi ñu yàlla farale moom danañ ko def comme ni nga ko bëggee ñu ngi ñaan ni ngeen ko bëggee it waaw yàlla na dëppoo ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee waaw ndax loolu rek moo am solo waaw yal na yàlla dimbali ñu barkeel yàlla may ñu fekk ay koori koor waaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh acca ma nga noonu kon nag yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo li Serigne Makhtar Gueye imam wax kon ci li jëm ci wàllu murum koor waaye tamit nag li jëm